Merci beaucoup pour la question déjà mais je dirais juste que amul lu ma def sama life lu ma regretté lépp lu ma jaar ak expérience laa ci gagné sant naa yàlla ba fépp fu ma mës a jaar kenn neew ma génn man maay dem ba xam ne sama mission mat na fi ma dem jàngiwaat fenn xam-xam man nag maa def choix ci lépp luy branche ci showbiz ma def ko j'ai été animateur acteur co-gérant boîte de nuit gérant boîte de nuit directeur général label de production Amérique dama fa dem pour jàngi am fa doom am fa soxna loolu moom ma fa yóbbu tu vois dama fay dem souvent alors juste damay wax ni musul am décision bàyyi wala regret déedéet tout a été question d'apprendre de vouloir faire autre chose de découvrir autre chose parce que man dama bëgg pratique c'est pas juste dem jàngi école dem am niveau ci communication am niveau ci management artistique am opportunité voyager wala jege les artistes tey moom moo lay may expérience non il faut ngay pratiquer man fenn fu mu mënti nekk rek jël naa fa expérience damay nuyu bu baax a baax Mandiaye di nuyu ñëpp Matar Diop suba teel di sama grand mu jàngal ma lu bari à travers moom mu jox ma opportunité yu bari ma jaar ci mën a voyager def lu bari alors damay wax ni fu ma mës a jaar rek expérience daa fa jëlee waaye fu ma mës a jaar it bàyyi naa fa sama trace ba nit ñi xam ni kii fulla ak fayda la fi def ak liggéey voilà léegi loolu nag moom ma may tey ma mën a taxaw ni damay teg lii. parce que mais ñii di wax ne Mandiaye Seck da laa wor mais yow yaa wor Matar parce que ba jàpp jotee Mandiaye da nga ko jàpp ak say fukk loxo mais à un moment donné personne ne savait ce qu'il voulait réellement mais Matar en personne c'est lui qui t'a amené il est la première personne qui t'a vraiment amené à l'échelle je peux bien dire internationale parce que moom moo la may visa moo la dimbali ci lu bëri yow yaa war Mandiaye mais yow astafurlah Mandiaye moo la wor mais yow yaa war Matar loo ci tontu. bon li ma ciy tontu c'est très simple mooy yow sa opinion ak peut-être opinion bi nga dégg moom nga joxe mais boo déggoon micro Matar di la man mosuma ànd ak ku gën a loyal Jules ba may dem Amérique Matar dafa jël loxoom tàllal ma ko ñaanal ma je suis fier de toi këram la woon ci porte bi ne ko ànd naa ak yow ba fii ma ànd ak yow mosoo ma tooy mosuma gis ku la gën a loyal man Matar dafa maa gërëm yeewi je vous dis c'est-à-dire man moom je le dis pas parce que maa ngi fi toog nag dugal ci show bi cat ba cat foo mënti nekk dama kaa dundeewu ma xam nga voyage nga wax voyage man ma ñaata artiste moo nekkoon suba teel. il y avait presque 600. xam nga 6 yooyu kan moo leen yoroon ñoom ñëpp di dem ci région yëpp xam nga kan la woon stratégie de com yeeg plan de travail ak lépp lu ñu doon def xam nga ko doon def waaw Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xamante ni ñoom du ñu xool li nga xamante ni mooy sa exploit kese ñu koy wax mais bëgg naa des fois ñi nga xamante ni ñooy presse bi ñu jël ay ndaw yu mel ni man yi nga xamante ni peut-être dañoo nekkoon ci ginnaaw ñu topp leen tuuti ñu xool jaar nañ fépp fu nit ñi waroon jaar liggéey nañ ak ñëpp te képp ku ñu nekk ak yow dañu impacté ba ñuy nekk ak yow bañ ko def mujj gi doy ñuy génn di ko def ci boîte yi dañuy jël ay challenge dañuy jël loo xamante ni kenn mësul bëgg mu jël ko wala doxul ñu jël engagement nekk foofu ñëpp gis ni lii ñu nekk mi ngi dox ci ndimbalu yàlla ak ñi nga xamante ni moom la ma yàlla boole waaw damay sant yàlla bu baax a baax li ma ko may nag muy gëm ak ñàkk yàkkam bi parce que fii jàmbaar am fi ku ñu dimbali kese moo fi am mais comme ni nga ko waxee Matar Diop mooy ki nga xamante ni mu njëkk a taxaw gëm jox ma directeur général Subatel Musique ba pare ne ma nag rek doxalal ma doxal 6 mois laa doxal mu ne ma li ma lépp lu ma doon doyee defal nga ko 6 mois te jógee naa fa 2 ans et quelques. mais lan moo la poussé ba nga bàyyi Subatel parce que dégg nañ ay écho yu bëri. mais yow nga nekk face à l'écran. est-ce que jotul tey nga leeral le vrai motif du divorce entre Souleymane Awela et le label Subatel. amul benn motif bi moo nekkoon da ngay dem Amérique man Amérique de base film moom fa yóbbuwoon man dama doon joué ci benn film bi ñu naan Paaw Matar dama wutoon contrat je vous dis quelque chose boo xam secret sax waruma ko wax mais dama wutoon benn contrat ci film Paaw bi dañ ma choisir doon Matar dafa yónnee woon image yu artistes yu bëree bëri ak des acteurs à travers li ma soxla man lañ choisir et quand je suis parti il y avait tellement dafa laajte woon temps pour ma dégg anglais pour ma jàng anglais bi et tout ça te en tant que jeune da ngay xam ni li lay xaar dafay bëri parce que responsable ngay nekk moi j'ai décidé nag ci moment boobu dem liggéey et lépp loolu ma leen di wax dañ cee déggoo je vous rappelle ba ma demee Amérique ngénte Matar Diop Subatel mi ngi ci internet bi man maa fa nekkoon di témoigner ci moom alors nekkul nit bu ma réeroo
waxuma la def dara waaye mosuma yëkkati dara sax te yëgu ko festival bi may def nii moo ci njëkk dugal loxo festival bi may def nii. léegi nañ sax ba ngay jubóog moom da ngaa ñëw fekk ko këram mu yëkkati 500000 may ko ngeen ko ginnaaw yàlla yow yaa ma njëkk a wan yoon yow yaay sama papa loolu yëpp dégg nañ ko ci non ça c'est faux ndax loolu dëgg la. man c'est faux Matar ji musuma ko wax musuma wax ay papa nit ay Matar papa non Matar c'est mon grand frère je comprends amul jibo dama doon def sama cant comme lépp lu may def ñëw ci moom mu jox ma alors je te dis la vérité quoi bul tardé foofu parce que man je te dis je suis comme ça moo amoon problème ak qui que ce soit ba ma ko waxoon fii laa la koy waxee ne dama am problème Matar sama mag la. kon Mandiaye sa diggante bi. Mandiaye sama frère la sama diggante ak moom mooy dañu ànd man ak moom di liggéey ba fi ma mën a yem ak moom ma arrêté foofu bàyyi keneen mu continuer man ma ànd ak Matar c'est très simple mais amul koo xamante ni tey sama ginnaaw la nekk man ak yow déggantewuñu wala ñu xuloo ñëpp nag. sa diggante ak sa bés. même chose bés suma frère la est-ce que comprendre nga c'est comme ça que ça s'est passé on s'est connus depuis très très longtemps parce que man gars yi dañu ma xam à travers peut-être fii nii showbiz bi nii kese mais nga plage souvenir bi mais wax yàgg na de ku xam illégal Paris am rock anthem di xam team yi fi daan am jamono yooyu ñu ngi école fii dama ko doon feesal fii yëpp alors yàgg naa nekk ci yu mel nii yàgg naa dugg ci li nga xamante ni moom mooy mel nii mais dama mës a nekk ci ginnaaw voilà. ok ñu dem ci Padros. Bon, moi j'ai juste deux questions à te poser. D'accord. Bon, Padros. C'est bon, micro est baax na. Bon, histoire bi am Sénégal yëpp histoire yi am Sénégal surtout ci wàllum showbiz dañ naan Padros moom mooy derrière tout ça. Padros jaxase na feeg Wally ak Mandiaye. ñu ne Padros seytaane la moo jaxase kër gi. D'accord. Padros jaxase na feeg Bambaly Seck ak Wally. ñu ne Padros moo nekk derrière tout ça Padros jaxase na fekk Ameth Thiou ak Wally ñu ne Padros moo nekkaat derrière tout ça. D'accord. Paris Padros sa digganteeg famille Seck ak sax je peux même dire les artistes waaw mais yow Padros je comprends pas quoi lan moo tax ñu indexé la sax léegi sax nee nañ Padros seytaane sax lañ koy nga baal ma ci terme lañ koy attribuer le nom quoi. Bon peut-être question boobu li ma koy dégg bari na Padros yaa tax diggante. Dina Bamba sa question dañuy sawar tontu ci festival bi bien sûr bañ ko préparer yàgg du loo xamante ni aussi ba ñu koy préparer dañu ci xalaat partenaires yu bëri parce que on est des jeunes comme ni ma la ko waxee yu nit ñi ràññee ci dëkk bi ci ay social ak ci def lu baax alors balaa ñuy woo kenn dañu jugal ñun suñu bopp taxaw kenn ku ci nekk indi la nga am indi sa xel indi sa doole indi sa connaissance indi sa partenaire ñu bokk ko pour mën a def événement bu toll nii alors même chose aussi pour li ñu bëgg def incha allah ak Sophie Gueye ànd ak les acteurs et tout le monde c'est quelque chose boo xam ne kenn ku ci nekk sa bopp nga ko commencé parce que xale yi pour leur faire plaisir du yëkkati xaalis wala yëkkati dara jox leen mais comme ñun en tant que acteur aussi dañuy gis ci télé bi dañuy gis partout bëgg dañu gis ñu def geste humanitaire dem passer ak ñoom la journée kaf ak ñoom reetaan ak ñoom loolu bokk na ci li nga xamante ni gën nañu motiver par rapport ak budget nag ma taxawaat ci encore Sénégal lépp looy def di xaar budget doo ko yeggal yow yaay jógal sa bopp yàgg say ñoom kenn ku ci nekk jël ci li mu am ñu dajale ko ba nga mën a réaliser dara après ku la ciy fekk si nag mu fekk la si mais nag tëjul ñu kenn suñu bunt ñëpp ñu ngi ñu ngi ci dox ak les moyens du bord ak ñi nga xamante ni aussi yàgg nañu ànd ak ñun ci événement ñu ñuy jàppale foofu lañ ci toll pour l'instant. alors ñu gis événement bi da ngeen